bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mi ngi commencé ci tahiyatul mar'i salaam wa ismul hijarati silaam wal harfu fi kaffi sulaam wal harfu fi kaffi silaam fi kaffi sulaam rawahu fi lafsi nabi. mu ne tahiyatul mar'i nuyu camsa maanaam nuyu nit ki assalaam mooy assalaam. asalaamualeykum boo ko waxee nit loolu mooy nuyu nga fataa siin yene kooku salaam comme tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaamun gisoo waaw tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaamun kooku du salaam aywa la benn waykat waxoon naa ne fa in tamna'u minni salaama fa inni la gaadin ila iyaatikum fa musallam. mu ne fa in tamna'u ndegam da ngeen tere mi ni ci man assalaamu nuyoo ga fa inni naka man la gaadin aji xëy la ila xiitaanikum jëm ci seeni tool fa musallamun may ku nuyu waaw. mu ne wa ismul xijaari turu doj as silaam mooy silaam ci kasra ga su ko defee silaam moom mooy ay doj al xijaara ay doj as silaam waaw. mufrad mi mooy salimatun aw doj boo ne salimatun mooy aw doj waaye boo ne silaam mooy firi ay doj waaye nag wal xarqu siddit wa fii kaffi ca tenq wa ak sulaam mooy sulaam. nee na sulaam nag mooy siddit yi nekk ci tenq mooy siddit yi nga xam ci la dara ji daw ci biir tenq bi ne loolu mooy sulaam. loolu wax nañ ko am ñu ne sulaam mooy mafasil yi doomu ak teqalukaay cër yi mafasil yi tenqoo bi fii mafasil yi nekk ci yaram do am nañu ne loolu mooy sulaam waaye am nañu ne mooy sidditu tenq am ñu ne mooy mafasil. mu ne rawaahu nettali na ko wala solo nañ ko rawaahu solo nañ ko fii lafsi nabi ci baatu yonente bi. fii lafsi nabi dafay junj benn xadis boo xam baatu sulaam googu da see ñëw comme bi yonente bi alayhi salaatu salaam di wax naan xadis Abu Hurayra ba radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu sulaama min annaasi alayhi sadaqa. xam nga sulaam moom sulaama ñooyam bii dafa dooli daf ko soppi maqsuur rek waaye benn. mu ne kullu sulaama bépp cër min annaas ci doomu aadama yi min annaas ci nit ñi alayhi nekk ma sadaqul sadaqa gisoo mu ne kullu sulaama foofu lam si jub mooy mafasil bu nekk ci mafasil doomu aadama mën na caa def loo xam ne si dana si amit yaabe sarax loolu tax loolu la junj ci rawaahu fii lafsi nabi boobu hadis boobu la si ji. kon tahiyatul mar'i nuyu nit ki assalaam wa ismul hijaari turu doj assalaam wal harqu siddit wa fil kaffi ci tenq assalaam rawaahu solo nañ ko fii lafsi nabi ci baatu yonent. amal hadisu ndaal waxtaan wa fal kalaam mooy kalaam hadis waxtaan mooy kalaam mooy hadisu naasi ba'duhum li ba'din bu nit dee wax ak yow loolu mooy kalaam comme kalaamuhum lafsul murakkabun mufiid bil xasdi naxwu in haazaa la sahiih di ko sëriñ bi waxee. waaw mu ne nag wal juruxu jam-jam fil mari camsa al kilaam jam-jam moom la ñuy wax kilaam mooy firi jam-jam. comme la benn waykat wax na ne fa abu xat desal na fii jawaar yi ci ay cëram alkilaama jam-jam ya bi asiyaafin ci ay jaas yoo xam ne tu jarri duxaa dana ko rafleel al uyuuna bët ya gisoo ne alkilaama jam-jam ya. am na hadis boo xam dafa wax ni ca xarib Uhud mu ne inni la aarifu yawma Uhudin man jaraha kajam wacca rasulullahi kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am beneen riwaay boo xam ne si man kalama kajam rasul xam ne fii man jara la wax beneen riwaay mu wax man kalama
kañam pour nga xam ne kilaam jam lay firi wal mawdihu béréb ba asul ba gi aji dëgër alkulaam kekk alkulaam mooy kekk lil yab si ngir wow ga wa tasalu bi ak dëgër ga maanaam bërëb bu wow te dëgër ñu ko wax kekk kooku kulaam la ñoo daa waykat waxoon ne wa ardu sab-sabin suufu àll sab-sab mooy àll bu yaatu bu amul benn gàncax loo xam ne laa na ba tadit gàncax fii nekk ci moom ka an na kulaamaha daf mel ne kekkam ya subaral xadid dogeeti weñu ñuul la subaral xadid yi dogeeti weñu ñuul gisoo mu ne kulaamaha daf mel ne kekkam ya subaral xadid dogeeti weñu ñuul kon indi na kulaam foofu beneen way kooku mooy amal hadiisu fal kalaam wal jar'u fil mar'il kilaam wal mawdi'u sulbul kulaam lil yabsi wa tasallubi alxarratu bi fathil xaa alxijaaratu mooy doj nee na kooku mooy ay doj yu ñuul al ardu zaatil xijaara maanaam suuf su am ay doj. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi pour ngeen bañ a raté benn ci waxtaanu Ahmad Demba Dieng. moom la ñuy wax alxarra maanaam boo demoon fee gis fee suuf su am ay doj xool na alxarratu. waxiila al ardu lati yakunu fiha xasan biidun wa suudun am nañu ne alxarratu mooy suuf soo xamante ni yakunu fiha dafa nekk ci moom xasan ay gembaraay biidun yu weex wa suud ak ñuul am nañu ne loolu mooy xarratu mooy suuf soo xam dafa am ay doj yu weex ak doj yu ñuul. waxiila al ardu lati iswadat baxda sayraanil barakin nee na am nañu ne mooy suuf soo xamante ni benn volcan xam ngeen volcan dafa tàkk ba lakk ba dem ba giim nag lakk suuf sa mu nekk suuf su ñuul loolu mooy am nañu ne kooku mooy alxarratu. la benn way ko doon naa ne taral xarratu sawdaa yaxmaru lawnuha wa yaxbaru minha kulla rihin wa fadd fadi nee na tara da nga gis alxarratu suuf su ñuul sa al sawdaa gi aji ñuul yaxmaru muy xong lawnuha couleur am wa yaxbaru tamit fagg min ha ci moom kulla rihin bépp tund wa fadin ak àll bu dee wal xiratu ca kasara ga nag alxaraaratu mooy aw tàngoor xirra bu ñu ko waxee mooy alxaraaratu tàngoor waxiila sidatul xatsi am nañu ne mooy tarug mar waxiila sidatul xatsi ay xaraaratul xatsi sidatul xatsi mooy mar wu tàng dem ba sa xol tàng ngir mar waxaala wax na asaayir benn waykat nee na fa anfaqtu min xirrati xullati wa atfaatu bil jawdi naaral xasha mu ne fa anfaqtu dundal naa min xirrati xullati ci tàngooru maru sama xondooñ waaw ci tàngooru maru sama xondooñ wa atfaatu far naa bil jawdi ci njàqare la naaral xasa sawraw baljadiya wala bil jawdi ci tab ga bokk naara sa sawara bal jadi bil jawdi ci tab kon gis nañu ko wal xurratu nag al muxtaaratu mooy jigéen gënu tànn min muxsanaat arabi ci way senge wu jigéeni arabe al xurratu nag mooy al maratul karima mooy jigéen bu nekk asgor maanaam di dul amati daal mooy safaanu ab jibéer kooku mooy al xurratu al muxtaaratu mooy jigéen gënu tànn min muxsanaat arabi ci way senge wu jigéeni arabe alxalmu faqbun fi l adim walxilmu min xulqil karim walxulmu fi nawmi naim bi sidqi aw bil kadibi mu ne alxalmu nag saqbun bën la fil adimi ci derub dénd alxalmu mooy der bu bënn ay fasadul jildi watan kubuhoo mooy der bu bënn ba yàqu loolu moom leen wax xalmu bu der yàqoo rek dina der bi dafa yàqu kooku mooy alxalmu la benn waykat waxoon mu ne fa innaka naka yow wala kitaabi ak téere ba kaddaa bi xat yaa ngi mel ni aji sëriñ ila ali ba ci ali waxada alima tamit moom yàqu na tamit moom bëgg na al adim der ba
wal xilmu nag lewet wala xel mën naa firi lewet mën naa firi xel kooku moom min xuluxil karim mi ngi bokk ci jikkoy aji tedd ji comme ni ko alxuraan am taamuruhum ahlaamuhum bi hada am taamuruhum ndax daf leen di digal ahlaamuhum seeni xel foofu xel lay firi bi hada ci lii ndax seeni xel moo leen digal lii boo fi la hadis yonent bi wax na ci hadis fu mu ko waxoon mi ngi ko waxoon ku ne al asaj abdul xaysi nee na ko woon inna fiika xislatayni yuhibbuhuma allah fii na dama fay jël laa ci li ma ko doon bind al xilmu wal unaat dafa wax ne ko ñaari jikkoom ci yoo xam ne yàlla sopp na ko mu ne ko ñaari jikko yi mooy lan mu ne ko al xilmu lewet ak xelu wal unaat ak teey parce que du ëpp wala xulmu nag bu dee xulmu ca damu ga fi naw mi ci nelaw an na ximi li aji xiiw maanaam mooy gént daal mooy maa yaraahu naimu fi manaamihi booy nelaw li ngay gis moom la Alxuraan di wax fa ida balaga ndegam jot na al atfaalu xale ya minkum ci al xulmu gént ga loolu nag la wax ni bi siddiqi mën naa nekk dëgg mën ngaa gént dara xëy muy dëgg aw bil kasi bi wala ci fen wala nga gént dara xëy suba mu nekk saxaan dëgg